أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد وآله أجمعين. mbokk yi ñu ngi leen di sant ci turu Serigne Abdou Samad ñu àndal bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, seen mbokk, seen doomi ndey, seen wëllëre, seen mbokkum pas-pas, seen mbokkum deret ak délégation. kon yi sëriñ bi bis bi teel na ko, ñor na ko, ndax yéen ñi ko def sëriñ Sidi Ahmad, sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm, waaye di sant say kilifa tàmbale ci Sidi Aboubacar, ndax xam na ne loo def ci ndigalu say kilifa nga ko defee. kon loolu am na solo ci xam gu ngeen xam démb moo tax ngeen def diggante ñaari kër yi. mbokk yi wax nañ ko sàmm, li fi am lu rëy lu yàqu turaaf la boo xam ne sàmm ko warteef la ci ñun ñëpp, waaye nag sàmm ko mi ngi tàmbalee ci xam ko ba tey xamuñ ko. ànd ak sama warumal sëriñ ministre bi léegi bi muy leeral di wax mbokk gi dox diggante Mame Maharam, di dox diggante moom Alaaji Malick ak Serigne Touba. bokki woon ci Maharam doom ñu bari xamuñ ko. bokk nañ ca Mbàkke, bokk ca Ndaam. Mame Maharam Mbàkke moo jël soxna suñuy wax soxna Joosi Seck, ma nga dëkk ci Njoosi. Alaaji Abdou Aziz mas naa wax ci nettali ne bi mu ñëwee Touba te Serigne Mouhamadou Moustapha yebal ko mu dem Ndaam nuy gis Serigne Ndaam Abdourahmane Lo, dana ko maag sa bàyyi ña nga bokk ci Njoosi. soxna soosu moo fa am ñaari doom. Ahmadou Farimata mooy taawu Mame Maharam, moom la sancaloon Mbàkke. Mame Maharam mësta dëkk Mbàkke, dafay ñëw sant koo dëkkal fi ak taawam dellu Mbàkke Jolof. fa la gane àdduna, fa la faatoo, fa lañ ko denc. rakkam Cerno Farimata moom la tudde Mame Samba Thiam mi ko doon jàngal xam-xam te jàngal ñu bari ci réew mi. Cerno Farimata Samba Thiam la tudd. Cerno Farimata moomu moo jur soxna Mati Joosi. Mame Maharam Farimata Seck la jële Joosi, am ci Ahmadou Farimata ak Cerno dellu kër nijaayam jël fa soxna Joosi Seck, am ci soxna Mati Joosi. soxna Mati moomu moo jur Maam Ousmane Sy mi jur Alaaji Malick radiyallahu taala anhu. waaye Cerno Farimata moomu it moo jur soxna Xadi Mbàkke mi jur maam Ngañ Xadi Ñaan, booy juru soxna Safiyatu Ñaan maam yi xalifa bii teg. Cerno Farimata nag amoon na ko mbokkal bàyyi mu Maam Balla Aysa. Maam Balla Aysa du sëtub Mame Maharam, mooy caatu Mame Maharam. bi ñu sañcee Mbàkke Bawol ñaari at après ci la gane àdduna. Mame Maharam tudd ko baayam. Mame Maharam Mouhamadul Xayral tudd baayam di Habibullah. Balla wala fee koy dagg naan Habiballahi lañu dagg naan Balla. baayam la ko tudde, mooy caatu Mame Maharam. mi ngi gane àdduna 1196 ci hijriya ca Mbàkke Jolof. maam Cerno Fari Maam Balla Aysa moomu moo jur Maam Mor Anta Sali, booy juru Sëriñ Tuuba. waaye ñu bàyyi xelit ne Mame Maharam moomu moo jur Ahmadou Soxna Bousso, mu jur Maam Asta Waalo, mu jur Soxna Jaara Bousso, booy juru Sëriñ Tuuba. waaye ñu bokkaat feneen nag foo xam ne yu bari xamuñ ko tamit lu mat a leeral ndax ak mbokk day lu am solo. dem ba Bintaloo doomi Muxtaarum Daam Isa jur nga xam ne moom may ñi sant loo ñëpp. dem ba Bintaloo moo jur Mbërgu Seneba, jur Njaay Seneba gay mooy seen ndey ak jaafuñ la. Mbërgu Seneba moo jur Balla Mbërgu, mu jur Damburi Sambu, mu jur Sëriloo jur Anta Sali, mu jur Maam Mor Anta Sali. Njaay Seneba bokk ak Mbërgu Seneba ndey ak baay moo jur Aram Loo, yaayam di Kumba Caam. Aram Loo jur Daraman de Wele, Daraman jur Bakari Dem, Bakari Wele, Bakari jur Maam Fàdd Wele. kon ñoom ci meen ak ci geño lañ bokk. loolu nit ñi lañ ko war a xam. turaas la mag ñi xamoon ko moo tax ñu doon ko dund.
responsabilité bi gën a rëy ci njaboot gi mooy umpule seen démb. waruñoo toog kenn den ko waxal waruñoo toog nit di ko jaawale ci seen kanam lu ñu war a xam la mag ñi dañ koo xamal di ko dund di ko sàmm ci xeeti sàmm yëpp di nemmeekonte di siyaarante lu baax lu ne ñu di ko waxante. moo tax it xew-xew bu amee sëriñ Abdou Samad jenn da moom ci gone yi kuy jàng bi mu ko yëgee da cee yónnee bay ji wax ne ilal axi fi jak saawa man jadduhul jaddu taxiyaatu xubbin maa lahu abadan xaddu maam lu may maam ndax mooy su maam di maam li tayiidi xablin min mahabbati qad ataaka bil xubbi min tuuba shaqiqatukum wafdu ala rasihim sibtul xadim wa shibluhu wa ashiquhu abdu samad man huwa aljundu bi idnin min alqarmi alxalifati muntaqa bi aydihi fiina alamru walxallu walaqdu wa nushhidu rabba alarshi أننا نحبكم كما كان يهوى جدكم جدنا الفرد أدام لنا وسوف تظل الأسرتان أحبة أشقاء أخدانا وإن عاقنا بعد أدام لنا حبل الوصال إلى هنا وزحزح من في قلبه البغض والحقد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.